daf dafa nice quoi parce que yeen ngi def lu sokk li dekk bi xam nga parce que li ñeen def mo lama ci contane waaw parce que man nit ku ne amo lu moy sa ciosan han la li ñeen def mom rafetul na ko trop waaw parce que mom sa bu ma leen gisee ngeen bolo rek damay contane xam nga waaw parce que nit ku ne da nga war fonk sa ciosan parce que sa ciosan rek nga am parce que ciosan moy lepp quoi xam nga waaw li ma leen dool dal moy ngeen gëna bolo bokku nday ak bay gëna and xam nga waaw gëna sotante xalaat parce que ñun ñëpp ben la ñël bër ben bop la kenn mënu ko xar ñaar xam nga li ba wala li ma leen ñaanal dal ma ngi leen ñaanal dal ngeen gëna and gëna bolo waaw parce que li ngeen def lepp nice na quoi rafetul na ko man waaw parce que bu ma sañen bu ma yoron lulul jaar dama leen koy jox ngeen gëna soxli dëkk bi parce que man dama bëgg sama ciosan man dama bëgg sama ciosan motax lu ngeen def ci dëkk bi rek yow bu ma même bu ma nekk Dakar fi yëpp sama xel lepp ñu ngi fi ñu sama ciosan quoi waaw parce que nit ku ne war nga fonk ci ciosan parce que ciosan dafa neex waaw lolu dal la amul lu may wax